أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد إخواني المسلمين والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu ak ku nekk rek ñu ngi lay nuyu fekk la fa nga toog ne la asalaamaaleykum yal na yàlla def ci yow jàmm ñu ngi déglu ñëpp fii ci réew mi ak bitim réew kon nag Imam Mouhamed Ndiaye mooy fàttali ko rek boppam di leen fàttali mbokk yi ñu ngi ci weeru koor weer waa ngay dem ku ne nag war ngaa xool li ma jot a woor lan la def ci man wax naa ko keroog sama wér-gu-yaram macha allah sama bàkkaar yu bon yi ma daan wax dama woor ba duma ko def yooyu war ngaa xam ndax yooyu koor gi am na lu mu ci def wala amul lu mu ci def kon nag su ko defee loolu mooy xisaab sa bopp balaa ñu lay xisaab kon nag la la tere woon wax lu bon def lu bon toogee ko doxee ko loolu macha allah ku ne xam na ne weeru koor moom koor gi wér maanaam tur bi du fi jóge kon nag loolu normalement bu weeru koor passé war nga ko bàyyi définitivement bàyyi lépp ndax ku indil musiba nga ne ko damaa woor kon nag loolu nag wax dëgg yàlla ku ne rek war naa xalaat foofu xam ne weeru koor yi ndax am na lu mu def ci man ci mbaaxaay ci yërmande macha allah ci bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg miskin yi naafile yi du ma wax lu bon du ma fen du ma jëw loolu la weeru koor def ci man ba tey ji weeru koor passé na du ma ko defati kon nag yàlla may di des incha allah fekkee ko ak jàmm macha allah di ñaan yàlla guddi laylatul xadr yi nga xam ne teru na fukki fan yu mujj yàlla may ñu fekkee ko taxawu ko jaamu ci yàlla ndax loolu mooy li war nag ci ay naafila jàng quran loolu nañ ci bàyyi xel nag ku ne mën nga ko def sa kër ku ne mën nga ko defee sa kër incha allah donc loolu ñu bàyyi la leen xel loolu bu baax a baax a baax ñu ngi ñëw ci li nga xamante ne moom mooy keroog fi ñu jaar ak yéen ci julli ginnaaw boo duggee woon ak li ngay wax booy génn li ngay wax waxoon nañ ko dégg nga booy jàpp la ngay commencé wax ak ni ñuy jàppee ak ba nga jàppee pare li ñuy wax loolu waxoon nañ ko kon noonu la lan moo des jàpp nga ba pare bu fekkee da nga bëgg a dawal ay rakka naafila doo liqaam naafila kenn du ci liqaam naafila kenn du ci liqaam amul benn naafila bu ñuy liqaamal jullik farata la ñuy liqaamal mooy juróomi waxtu yi suba da ngay liqaam tisbaar da ngay liqaam tàkkusaan da ngay liqaam timis da ngay liqaam géewe da ngay liqaam loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax kon nag avant yooyu yëpp nag jàpp nga pare sol say yére yu fàtt set wecc jot normalement jullit bi yéreem yi mu am yëpp bu mu ci bëgg a jullee rek war na ko mën a jullee ci lan xool ne lii kat fàtt na seerewul jot na mën naa ko sol jullee ko loolu jullit gu ne war na làmboo loolu ba ñu sol lu oyof oyof te tegoo dara ci kawam lan ngay wax maanaam waxtu bi jot na li xam baa ngi nii mbokki jullit yi nii lañ koy waxee allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsolati hayya ala alfalahi qad qaamati alsolatu allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illa allah nii la ñuy liqaamee liqaam akbaru la moom la wuteeg noddu akbar kenn wax akbar allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsolati hayya ala alfalahi qad qaamati solaatu ñaari yoon baax na benn yoon baax na qad qaamati solaatu allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illa allah waaw boo jël yow donc da nga koy wax bu dee mbooloo la kenn mën na ko wax imaam daal di commencé lii mooy liqaam et incha allah yàlla ma ñu déggoog topp noonu lañ ko toppee ba julli gi jeex incha allah te fàttu kenn du wax akbar kenn du ko nodd akbar la liqaam ak baru jërë ngeen jëf
seen mbokk moo jaar yoon ci waxtaanu koor ñu ngi jaare ñëpp di baalu ñëpp àq yal nañu yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah